waaw ba tey rek ci ñu wëyal li ñuy wax bale conférencier yi ak ñi nga xam ne rek ñoo nekk fii nga xamante ni moo di Touba Milano sëñ bi jóge ba Reggio Emilia ñëw teewal daayira ba ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha muy yeesal jumaa ji waaye giri ñu beral ko waa Italie bi ngeen jotee ndigal li yéen nan ngeen organiser woo nan ngeen taxawee nan ngeen di fexe ba nit ñi jot ci ak nan ngeen di fexe ba nit ñi baanaam participer ci liggéey bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xanaa di sant Cheikh Mamadou Mountakha di wax yàlla fi ak loolu te wér bi liggéey ak see rek dañoo daal di tënku ci li Sëriñ Tuubaa waxal ne laa taf'aluu shay'an bi xayri izni fal ismu sartun fi qubuli sha'ni bu leen def dara te amu leen ci ndigal ndax ci bu leen def dara te amu leen ci ndigal loolu Sëriñ Tuubaa wax ne laa taf'aluu shay'an bi xayri izni fal ismu sartun fi qubuli sha'ni bu leen def dara te amu leen ci ndigal ndax ci bokk na ci nugug jëf nga jëfe ndigal loolu moo tax doo daane engagé woo xam ne li sëriñ Blaat waxaan rek ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin li suñu borom digal moo di ne bu ngeen wutalee aw lay ma dimbali leen waaye tekkiwul ne aay bi day fax ne bu ngeen ma dimbalee ma dimbali ndax yàlla kon kenn mënu koo dimbali kon dafa mel ni Cheikh Mamadou Mountakha dana wut bëggal aw lay ci jumaa ji bëgg noo dimbali bañ ko yëgee nag kon ci leen soñu bambara yi bokk ci yëpp muy daara maam Jaara ak taalibe bi yëpp pour ñu taxaw ci liggéey boobu xam ne accident dana sotti yàlla na bokk ci ña koy sottal nag ndax ginnaaw Sëriñ Tuubaa ko sant ni Cheikh Mamadou Moustapha wax ne ba ma fi jógee na nga fex boo yóbbu ma Tuubaa taxawal jumaa ji boo ko defee de Mamadou Moustapha loo tàmbali dinaa ko àggale bu ngeen ko deful nag xamal ni yóbbu féetumu leen fenn loolu nag ba mu taxawee nag ci la rajo Emilia yëpp man ko góor ak jigéen mag ak ndaw ci kenn du leen man ci liggéey bii ndax la Sëriñ Tuubaa waxaan ne ku ci feeñ ba faaw waaye ku ci nëbb ba faaw kon na fas nañ yéene lañ ci feeñ ba faaw 313 euros yi daal ñoo ngi ci soñ taalibe bi yëpp bokk taalibe bi ku dégg suñu kàddu nga dem bind ci compte bi bind ci daayira bi joxe ci xam ne suñu faju aaju te àdduna ak àllaaxira ci la nekk mu gën mu gàtt daal loolu mooy tënk bi ànd ci yéen ji ma sax fas ñu engagé wu nag ndax murid mu dafa war a engagé wu rek ndax li Alxuraan di wax waana lay seen lii seen illa masra waana sa yu sofu yara kenn defalul kenn dara lu waaye def rek sa bopp yal na yàlla bokk ci ñi nga xam ne nag dañuy bokk si ëllëg suñu sët day wax ni lii de suñu maam yoo ko fi defan te it dafa bokk ci sadaqatu jaariya li tax mu am solo dama koy faral di wax moo ne lu ci de doomu aadama bu ko defee bu fu jógee dafay jeex waaw Yonent bi alayhi salaam day wax ne isa tuwafiyat imraatu in xata amala illa fi salaasa saa bu fi nit jógee léppam day dog ci àdduna ba mu des yet ñun ko yett yàlla Muhammad loolu lan la mu ni wala dun saalihun yad'u lahu doom ju baax ju ko ñaanal sadaqatun jaariya sarax boo xam ne day daw muy kër Sëriñ Tuubaa yi ak li jëm ci jumaa ji wa ilmun yuntafa'u bihi ak téere yoo xam ne xam-xam boo xam ne na ko fee bàyyi woon doomu aadama di ci jariñu kon nag lii day sadaqatu jaariya loo xam ne boo fi jógee sa njaboot du ko doon kenn du ko doon waaye liggéey Sëriñ Tuubaa te wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan loolu rek day dellu ci ni kon liggéey bi am na ñeen taxaw na temm ci ñi rajo mi li moom kenn du leen ci man ci saayir ak ci baatin jërë mu gudd mu gàtt loolu rek lañ doon wax incha allah jërëjëf